أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله mbokk jullit yi ñu ngi leen di ziyaare di leen dolli ziyaare bu baax di sàkku ñaan ci yéen di leen ñaanal tamit yal na yàlla guddal fan yi di teewlu waxtaan bi tey suñu télé ñuy wax Daaru Bakhoum TV yal na ci yàlla sotti jàmm ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni télé bi boromam muy alxaaji li mu bëgg ci télé bi yal na ko yàlla may loolu ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon seen mbokk seen xarit seen am di jàmm seen xarit seen soppe Alassane Mbaye moo bëgg a waxtaan ak yéen tey ci télé Daaru Bakhoum TV di ñaan yàlla ngeen teewlu waxtaan bi te abonné ci télé bi bu baax a baax kon li ñuy ñëw ci waxtaan bi tey muy waxtaanu aaxiru zamaan muy mujjantale jamono kon mujjantale jamono buñ ko waxee mën nañoo ñëw ci laaya ji nga xamante ni yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala wax na ko ci alquraanil karim yàlla nee na zahara alfasaadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnaasa li yuziqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'un yàlla suñu boroom nee na ci alquran suratu Rum surat aya 41 mu ne zahara alfasaadu nee na dina feeñ ay yàqu-yàqu moo xam yàqu-yàqu wala yàq fil barri ci biir jéeri ji mooy ci kaw suuf kon ay yàqu-yàqu dina feeñ ci biir jéeri ji muy aaxiru zaman muy mujjantalu jamono wal bahri ak ci biir géej moo xam jéeri ji ak ci biir géej bi la yàlla wax moo tax fil bahri ak wal bahri li ñuy faral di ànd ci alquran mën nañoo wax ni ay seex lañ wala qad karamna bani aadam wa hamalnaakum fil barri wal bahri yàlla ne bi ma kasabat aydi naas waaye mu ngi bàyyi ko seeni lox li yuziqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'un waaye ne yéen nee na yéen doomu aadama yi ginnaaw mu ngi bàyyi ko ci seen jëf la'allahum yarji'un amaana ngeen dellu ci caaxaan wala yàqu-yàqu yi nga xamante ne yéen a ko waral yéen doomu aadama yi moo xam lépp lu nekk ci aaxiru zaman muy mujjantalu jamono li fi xew léegi mu bañ a jaaxalati kenn ñu xam ni bu ñu suivre Daaru Bakhoum TV incha allah dinañ ci am ay waxtaan yu am solo ku bëgg a suivre émission ba mu jeex rek xam lan mooy xew ci aaxiru zaman li nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci ay xadis yàlla suñu boroom wax na ko ci alquraanil karim muy téere bu tedd ba wax na ko ci lu bari di mbiru aaxiru zaman kon ku bëgg suivre na suivre émission ci télé bi nga xamante ni muy Daaru Bakhoum TV kon sang bi ñu ngi lay jox nga nuyoo daal di dugg ci waxtaan bi balaa ñuy xóotal ci mbiru aaxiru zaman bismillaahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin mbokki jullit ñi tedd yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal ñëpp jàmm di ko sàkk ci yéen di ñaan suñu kàddu yéen ñëpp mu fekk leen ci jàmm di ñaanal képp koo xamante ni yaa ngi suivre émission bi nga teelu ko bàyyi ko xel tey ñu dalal ki nga xam ni mooy suñu mbokkum taalibe Alassane ngir mu ñëw leeral ñu li nga xam ni mooy aaxiru zaman te daanaka ci lañ nekk nii bëgg mu indil ñu ci ay waxtaan yu am solo incha allah rabbi su ko defee ñu bàyyi Alassane mu wéyal ci lim commencé woon muy aaxiru zaman bisimilah. kon ginnaaw mbokk yi
ñu jubluwaat ci waxtaan bi di indi nañu laaya bi nga xamante ni yàlla wax na ko ci aaxiru zaman ci mujjantal jamono muy suratu Ruum boo demee aya 41 ñu ñëw nag ay fi xadis muy xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ñu xamal ci mujjantalu jamono yonent bi nee na iza kaana aaxiru zaman yarfahu llahu 4 ayaamin nee na iza kaana bu dikkee aaxiru zaman yarfahu llahu yàlla dina yëkkati 4 asyaa ñeenti yëf kon ñeenti yëf yooyu mooy ñan moon al awal yarfahu llahu al barqatu min al ard muy yàlla dina yëkkati barke ci kaw suuf mu ni shaaniyan yarfahu llahu al xadlu min al xuqa muy ñaareel ba mu ni yàlla dina yëkkati maandute ci juge te gis nañ ko fi lu bëri mu ni saalisan ñetteel ba ar rahmatu min al xulub yàlla dina yëkkati yërmande ci xol yi mu ni raabihan ñeenteel bi mu ni alxayaau min an nisha ne na yàlla dina yëkkati kersa ci jigéen yi kon mbokk mi bu ñu toppee xadisu yenente bi sallallahu alayhi wasallam mën nañ ci waxtaan xadis bi kese mën nañ ci waxtaan ba suba ba ay ati at duñ ko jeexal ci ay wax bu ñu waxee première bi muy barke yàlla nee na lépp lu ma bind dama see roof barke man yàlla moo xam barke moo xam ni ci doomu aadama yàlla nee na doomu aadama bi ma koy bind moom doomu aadama moom taqul dara comme fooy balance ni muy wàcc kon bu taqee rek moo takkal boppam moo tax al barqatu min al ardi muy première yi nga xamante ni yàlla nee na yenente bi nee na yàlla dina ko yëkkati muy barke ci kaw suuf loolu nag gis nañ ko fii ci mujjantalu jamono danga daan gis mag ñi dañ daan bay benn hectare génnee ci dundu déwén ba ay déwéni déwén te duñ jeexal léegi nga gis ki nga xamante ni dañuy bay ay hectares yi ay junni hectare doo am dara doo ci génnee suuf si loo xam ni déwén ay banque di la topp ay leb kon nga war a xam ni barke yëkkatiwunu kon muy barke mën nañ ci duggee lu bari barke dina nekk ci doom dina nekk ci alal dina nekk ci liggéey barke dina nekk ci lépp yàlla ne lépp lu mu bind dama see boole barke kon boobu bu demee ba mu teggeeku xam nga ni ñun léegi ay xottu rek la ñuy laalatuñ lu barke ñaareel ba muy alxadlu min al xuqam yàlla dina yëkkati maandu ci àttekat yi maandu nag dafa nekk loo xam ni lu am solo la ci njiit ndaxte maandu dafay jur loo xam ni dafay jur loo xam ni mbégte yàlla suñu borom subhanahu wa taala mais bu ñu waxee maandu te rek du imaamu jàq kese parce que bu ñu waxee imaamul xaadi rek ñu foog ni imaamu jàq la waaye fekk ne du imaamu jàq imaamul xaadi mooy njiitu kër mooy njiit lépp loo njiit rek imaam la moo tax maandu dafa baax moo xam ñëw nañ ci justice kii tooñ su dee sëñ Fallou moo tooñ ñu ne ko yow yaa tooñ kii tooñ ñu ne ko yow yaa tooñ ki ñu tooñ ñu jox ko dëgg loolu mooy maandute mais àtte aussi li neexul yàlla suñu borom subhanahu wa taala ëllëg safara kese ngay jëm wa iyaazu billah yàlla ñu ci yàlla musal nee nañu àtte ñetti façon àtte moo am nee nañu ñaar ñi safara la ñuy jëm kenn ki mooy dem àjjana léegi bu ñu waxee loolu ki nga xamante ni moo àttoo maandu suñu borom subhanahu wa taala kii tooñ ñu ni ko kii tooñ ñu ne yow yaa tooñ ñu jox ko safaanle ki ñu tooñ ñu jox ko dëgg te yàlla tax kooku kese mooy dem àjjana keneen ki nga xam ne day àtteewoo ci doolam am na pouvoir ndax muy pouvoir am kooku safara lay jëm wa iyaazu billah yàlla ñu ci yàlla musal kon ki nga xamante ni tamit dafa àtteewoo ci àtte ngir alal moo xam moo bëri ci réew yi léegi ci aaxiru zaman gis nañ ko ki nga xamante dañ koy fay dala dañ koy fay alal moo xam ñu ñëw ci sëñ Fallou ñu jox alal mu jël alal ma mu jël kële kii tooñ
mu jox ko dëgg ngir alal nee na kooku safara la jëm wa iyaasu billah yàlla nañ si yàlla musal ñu ni waat ñetteel bi muy saalisan mu ne arrahmatu min al xulub nee na yàlla dina yëg yarfaxullaahu arrahmatu min al xulub nee na yàlla dina yëkkati yërmande si xol yi te sëñ Fallou nañu waxante dëgg gis nañ ko ndaxte borom alal yi dimbaleetuñu borom néew di doole yi ni nga yàlla waxee na ngeen dimbali miskin yi ndaxte sarax dafa baax si nit waaye nit dañoo wax ni xol bu yërmande nekk doo giñ lu safaan ba kay wax maanaam doo ko giñ ba kay def kon yàlla nañ yàlla musal si xeetu yooyu parce que yàlla dafa yóndi yenente bi rahmatan lil alamin daxaa yóndi yërmande si mbindeefi mu nekk yërmande si mbindeefi moo tax ñu ne yërmande bu koy rabbana la tuhzi qulubana ba'da is hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab kon moom yàlla mi nga xamante ne rek mooy yërmande innaka antal wahhab yàlla mooy mayekati moo tax ñu ne yërmande dafa wax rabi xam ne mu ne alxay yarfaxullaahu alxayaau min an nisha nee na yàlla dina yëkkati kerse si jigéen yi loolu gis nañ ko fi jigéen dootu am kerse ndaxte bu ñuy waxee kerse yenente bi bu mu waxee kerse nee na kerse boroom xam-xam yi bu ñëwee si kerse nee na kerse bu doon 100% la góor benn la si soxla 99 yëpp jigéen yi ñoo ko soxla ndaxte kerse alxayaaw laa yaati ilal xayri yenente bi nee na kerse du dikkee nit lu dul yiw kon ñàkk kerse sëñ Fallou dalay dikkee safaan yenente bi nee na alxayaaw laa yaati ilal xayri kerse du la dikkee lu dul yiw léegi ne kon ñàkk kerse lan la lay dikkee si xel mu ñor kon ñàkk kerse dalay dikkee yiwati yàlla ñu si yàlla musal gis nga jamono bi léegi jigéen yi dañoo ñàkk kerse boo xam ni lu leen neex la ñuy sol lu leen neex la ñuy fu leen neex la ñuy dem amatuñu responsabilité bàyyiwuñu dara lépp lu leen yàlla digal ñoom foog nañu bokkuñu si te jigéen fi ka lislaam te adduniya mataaxun wa xayru mataaxina imraata saalihin wala jigéen fi ka yenente bi moo ne si xadis ni nee na li gën si àdduna jigéen la bagage ma matériel bi gën si àdduna muy jigéen waaye ban jigéen muy jigéen bu baax saalihin kon jigéen war naa yeewu xam ni kerse si jigéen la bokk bu demee ba sa kerse dindu rek nga dindi sa kerse rek xamante ni sa jaam maam sa diggante yow ak sa borom defal loola neex boo demee ba amatoo kerse moo xam si góor moo xam si jigéen sa diggante yow ak sa borom defal loola neex ndaxte nit ku amul kerse yàlla nañ si yàlla musal ndaxte boo gisee jigéen même bu toogee boolu añ sax boo añee boo ko musul gis ngeen toog boolu añ di nga xam ni kii nii kerse la kii nii am na kerse di nga xam ni kii nii am ni muy lekkee ni muy tibbee même si wax lépp di nga xam ni kii nii am na kerse boo demee si kër tamit di nga xam ni kii nii tamit ni muy lekkee ak ni muy waxee yëpp di nga xam ni ak colinam yëpp di nga xam ni kii nii du nit ku am kerse kon yàlla nañ si yàlla musal di la bàyyi nga ñëwaat si tuuti ma doog a yeggali si mbiru aaxiri zaman. waaw jërëjëf sëñ Alassane Mbaye kàddu yi yëpp yi fi jot a jaar rafetul nañ ko di ñaan yàlla mu yokk xam-xam bi allahumma amiin kaa wéral allahumma insha allahumma lii ku loo ci bëgg rek nga am ko allahumma amiin waaw day mel ni tomb bu aaxiru zaman bi daa mel ni jeex na wala des na non des na lu bëri mënuñu kaa jeexal mënuñu kaa jeexal waaye damaa gis ni lépp li mu ci waxoon bu ngeen demee ba misaal la woon bu ngeen demee ba toll ci rek yéen ci mujjantul jamono daa mel ni egg nañ egg na waaw yooyu yëpp tomb yi fi jot a jaar egg na ñu ngi koy gis waaw kon daanaka boo xool yëpp daal gis nañ ko gisagum nañ teg nañ suñu bët kon lépp damay wax ni ñun gis nañ ko lépp alquran moo ñu jiitu te alquran wax na si kon buñ demee ba ñu gis ko rek buñ toppee alquran ba ñu gis ko rek kon xam nañ ni ñu ngi mujjantal jamono ñu takk bagage yi ñu préparé suñu bopp nit day préparal boppam li ñuy waxaat nag si axiru zaman isa qaana axiru zaman qiyaamu diini naasi wa dunyaahum addaarihim wa dinaar yente bi waxaat ne si hadis ni mujjantalu jamono sëñ Fallou nee na
qiyaamu nit ñi seen taxawaay si diina ji ak si àdduna si lu dul wut dërëm ay dërëm rek dërëm wala dinaar rek mooy dàqantal si xaalisu naar moom la ñuy wax wa dinaar ak dinaar kon taxawaay boobu ak seetlu boobu maam loo si jàngat nit ñi seen taxawaay si diina ji ak si àdduna si maam lu dul wut dërëm ak dinaar loolu nag fees na ci gis nañ ko si gis nañu lu bëri li ñuy wax ni télé bi télé ndongo yi la gis nañu am na ndongo yoo xam ni seen heure yu jàng ñoom dañ koy dépassé si mbedd yi di ko yalwaan te loolu ñu war ke ñun ñi nga xamante ni ñoo jóge si daara bëgg a dundal daara bëgg ñu bañ a xas daara bëgg ñu bañ a teg bëgg ñu bañ a waaw ñu teg deru daara lu ñaaw loolu ñu éviter ko maam ñu bàyyi ko ñu xam ni du lu rafet heure jàng dafa am heure yalwaan am kenn terewul yalwaan ndaxte ñun ñuy jaar nañ si ay ati at kon kenn terew ko sëñ Fallou waaye dafa am loo xam ni dama koy wax sëriñi daara yi nañu bàyyi yalwaan bu bëri bi ndaxte da ngay gis koo xam ni nekk na si daara fukki at wala ñaar fukki at te wàccewul kaamil koo xam ne mu ngi si internat yi ni 3 ans la fay am mu tari alquran mais lan mooy problème bi lépp man su ma ko jugé mooy si yalwaan bu am doole bi li ñu favoriser yalwaan bi yépp mën nañ ko wàññi nga xam ne ndongo yi daara moo tax ñu jóge seen dëkk ñëw fi seen waajur dañ leen joxe pour daara te nit ku ne sàmm la kenn ku ne di nga taxaw kanam suñu borom mu ne la yow nan nga defa ak kon nit ku ne na nga sóoraale loolu moo xam nga am na lu aaya boo xam ne alquran bàyyiwul dara te alquran agressé wul kenn alquran dafa wax ne atamuruna naasa bil birri wa tansaw anfusakum wa antum tadluuna alkitaaba afala taqiloon alquran dafa wax ne maanaam yéen a jàng téere bi ma ak neexoon maam ngeen digal nit ñi ba pare ngeen si nekk kon bu ñu digalee nit ñi jaamu yàlla ñun nekk ni si kon ñu ngi si éeréel alquran bàyyiwul dara bàyyiwul alquran lépp si alquran la nekk waaw wa kullukum mas'ulan waaw alquran bàyyiwul dara te nee nañ xayrukum man ta'allama alqurana wa allamahu kon alquran mooy lan mooy nee na xayrukum li ki gën si yéen man ta'allama alquran mooy kiy jàng alquran ba pare di ko jàngale kon te alquran nag mën nañ si joxal lu bëri fa si alquran te nee nañ alquran man qaraa quran nee na alquran dafay dikk yowmal qiyaama safihan li ashaabi ngir rammu doon sa avocat waaw mu doon sa avocat kon ni yonente bi salaa salaam ni muy doonee avocat ñi nga xamante ni ñoo doon topp sunna si yonente bi salaa salaam nee na alquran noonu lay doonee seen avocat ëllëg kon yàlla bëggloo alquran yàlla gën ñoo sàmmal alquran ñu gën a taxawaayu daara ndaxte daara lu am solo la ndaxte daara bu fayee rek lii sëñ Mansour si doon wax borom daara ji kon yàlla na ko yàlla yërëm te tax ñu si barkeem kon li ñuy wax si daara yëpp muy yalwaan bu metti bi lañu contre ñun moom contre ñu ñàkk jàng waaye bu ñu bàyyee yalwaan bu metti bi rek 11h nga dem ñibbi toog jàng diggante 11h ak 1h mokkal xaj na si nga tere normal ni nga ko waxee dañuy wax ne sëñ Fallou léeg-léeg dañuy juum maanaam léeg-léeg ni ñu bëggee yalwaan loo xale yi wala waaw wala li ñu leen di jàngal wala temps bi xam nga sëriñu daara mënoo wax ne dangaa yor ay xale doo toog mënoo wax ne jàng dafa am ay règlement waaw kañ waaye nga yor ay xale di cof di dugg di génn yooyu xale yi duñu mokkal nañ ko wax xale yi duñu mokkal lii tax xale yi mokkale mooy nga toog seen wet bañ faa jóge ki nga xamante ni damay wax ni jàng dafa am ay rek ki nga xamante ni day mokkal benn xisib yow bu ko sos benn xisib da nga koy sos benn nisib dégg nga ma pour doo ko dóor dañuy wax ni jàng am na ñoo xam dañuy téye ndongo yi di dóor te loolu amul sens jàngale dafay wér li ñuy wax nag ci sëriñu daara yi yàlla nañ ko dégg te jofee ko ñu bañ a yàq deru daara te xam ni daara lu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm la te parce que iqra
jàngal kon lépp si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la commencé mu xam nattu yu mu teg yëpp bala avant muy am xam-xam dëgg-dëgg nattu yëpp jaar na si taaha ma anzalna alayka al-qur'ana li tasqa liman yaxsha kon yooyu yëpp wàcc na yi nga xamante ni mooy li nga xamante ni nekk na loo xam ni si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ñu ngi lay bàyyiwaat si kàddu ba si kanam incha allah. waaw Serigne Alassane Mbaye mi ngi mel ni comme li nga wax rek. Serigne daara yi nga xam ni ñooy jàngale ak ñi nga xamante ni ñooy utum xaalis. dafa am. waaye loolu nag dafa mat a ràññale. ñu gis ni. comme li nga wax rek. daa war a am heure. daa war a am waxtu. mi ngi mel ni kii liggéey rek. ñu ne la heure bii ngay xëy heure bii ngay wàcc. loolu dafa war a am ci daara yi. wallahi heure bii ngay jàng. wallahi heure wallahi bii ngay wàcc. wallahi heure bii ngay dem yalwaan heure bii ngay ñëw. loolu lu jar a bàyyi xel la jar a seetaat. ndaxte léeg-léeg nga gis dox ba daanaka 1 heure wala 2 heures. nga tasee kum ndox mu yor potam. di yalwaan. wallahi te boo ko laajoon dañ naan la dañ kaa sas naan. wallahi wallahi waaw wallahi ndaxte daanaka booy xool. boo jàngalee li si ëpp te yàlla tax. jurut ngay xool yenn kii. yenn waaw. di ñaan ñett tamit ñu wàññi. dóor yi yu mel. incha allah incha allah bu ñu ko defee loolu lépp incha allah. xam nga alquran dafa nekk loo xam ni. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ñoo wax si xadis yi man qaraa xarfan min kitaabillah falahu bihi xasanatun wal xasanu bi hasri amsaaliha la aqulu alif laam miim xaraf walakin alifun xaraf wala mun xaraf wa miimun xaraf Yonent bi ne dafa ne maam benn xaraf boo jàng si alquran yàlla dalee si dafa fukki tuyaaba. du caagi ne maanaam baat bi moo doon araf. waaw waaye waa kañ nag nee na walakin waaye waxuma leen nag mais wala la aqulu waxuma leen alif laam miim mooy xaraf. nee na walakin alifun xaraf nee na alif rek mooy xaraf wala laamun bi rek mooy xaraf wala miimun ak miimun xaraf xam nga loolu yëpp bu ñu ko tënkee ñu wax ne kii jàng alquran toujours dafay war a am kontaan boo xam ne dafay yëg misq dafay mel ni parfois la alquran li ñuy wax rek li ma quri'a loo si ñaan yàlla nangul la ko waaye léegi da ngay gis nit ñi dañuy jàng kaamil dañuy jàngalu ba sonn maam lépp duñu gis résultat mais lan moo ko waral bu ñu bëggee xam lan moo ko waral mooy li nga xamante ni maam yéene dañuy wax ni lépp waa kañ si yow la ndaxte nit moom bu demee ba ngay ñaan yàlla di la delloo say ñaan rek xamal ni du si suñu borom si yow la si boo njubee rek loo ñaan yàlla mu may la ko parce que ndax yàlla moo ne ñaan leen ma may leen man li ma yor soxla ma ko pour yéen doomu aadama yi la. maanaam si faaw li naas. waaw maanaam kii alxuraan moom. faju aajo bépp doomu aadama la alxuraan. sa aajo faju rek yaa war a xoolaat. benn faatiha donc li si yàlla indi. li si yàlla dexeeñ benn faatiha. nit mën na see ñaan aajoom yëpp. nit mën na see ñaan aajoom yëpp alxuraan dafa nekk loo xam message la boo xam ne maam. dafa ñëw pour ñun doomu aadama yi message la message. waaye mu mel ni léegi dañ ko contour ba xool. alxuraan damay wax ne jàngatuñ ko jàngalatuñ ko seen doom. ndaxte alxuraan damay wax ne yàlla nañ yàlla may ñu duggee si weer bi ak jàmm. amiin muy weeru Ramadan. ñu teeru ko ni mu gën a rafetee. ndigali dénkaane li si yàlla joxe ñu matal ko. bu soobee suñu borom subhanahu wa taala dañuy wax ne alxuraan. lañuy wax ne rek xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu ki gën seen mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale kon nag lan moo gën a di alal nit ñi léegi nag comme li Yonent bi wax rek mu jëndeel jamono da ngay gis lu ne maam da ngay gis nit ñi maam nit ñi xëccoo ak alal yi maam wax na sax si xadis ni nit ñi maam dañuy amee alal maam nit ñi wutee alal sax maam duñ ko ràññee maam duñu ràññee ndax lii xaraam na wala lii dagan na parce que Yonent bi nee na bu demee ba mujjanteel jamono sax nee na ku amul fulla doo dund sa diine mais ku amul fulla boobu doo dund sa diine mën na am si sëriñ daara yi mën na am si yenn liggéey barab yu bëri mais da ngay liggéey ak nit sa liggéey ak moom est-ce que loolu yoon la sa liggéey ak moom si contrat bi dong lay yem maam sa fulla bi yëpp si contrat bi lay yem mais est-ce que yaa ngi xalaat ne sama waxtu julli heure bi sama waxtu julli la may fekk est-ce que di nga waxal ak loolu moo tax Yonent bi nee na
ku jamono dina jot ku amul fulla doo dund sa diine te loolu gis nañ ko fii. ngeen daal doo contrat bi nga signé. waaw doo ci boole li nga war a jaam yàlla. doo si boole li nga war a jaam. maanaam waxtu tusubaar bi. waaw waxtu takkusaan. ndax da ngay gis ñoo xam ne dañuy jël temps 8 heures ba 4 heures di si liggéey wala ba 5 heures wala ba 18 heures di si signé contrat wala ñu siy liggéey. léegi nag te doo waaw dem julli ji. moo tax yéen tamit nee na jamono dina ñëw ku amul fulla doo dund sa diine te gis nañ ko fi lu bëri da ngay gis sëriñ daara boo xam ne bàyyi na daaram dem di defi leneen léegi nag yow kan ngay bàyyi daara ba bis bi nga manqué la noonu te xale yi terewuñu ko bis boobu xamal ni jël na lu bëri si avantage su kaamil alquran ndaxte dañuy wax ne kuy jàngal da ngaa war a toog si kanam xale yi ki nga xamante ni day mokk fu xam nga ni kii nii day mokkal ñeenti bind ngir yàlla jox ko ñaari bind ngir nga bañ kaa dóor nga parce que arab day wax ne maanaam doo jël ñeenti bind yooyu. waaw waaw ngir mu gën a yomb. ngir mu gën a yomb si moom ndaxte ndongo buy mokkal 10 bind boo ko naree bàyyi ak 10 bind yi di nga ko dóor waaye boo ko bàyyi ak 5 bind yi bu soobee yàlla doo ko dóor. parce que balaa kii jot waxtu jot moom mokkal lépp. kon sëriñu daara yi ñu bàyyi si xel bu baax ndongo yi tamit ñu gën a yeewaat xam ne alquran dafa neex. alquran lu neex la ñun ñii jaar nañ si dañuy wax ne néeg bu lëndam ku la fa jiitu moo la mën a wax li fa nekk kon ñun ñoo leen fa jiitu mën nañ leen wax neexaay alquran ak teddangam ak li yàlla wax si alquran yépp buñ ko déggee rek dinañ xam ne alquran lu jara jàpp la lu jara fulal la kon nañu fulal daara yi te daara yi tamit ñu gën leen taxawu sëriñ daara yi ñu gën a taxawu jàppale ndongo yi jàppale bañ a seetaan ndongo yi te bañ a seetaan tamit nit yi bëgg a jàng si kër yi seen doom yi ñu bëgg a ñëw lépp dañ leen war a xëcc ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan wax ne diineen laayante biir addiinu nasiha kon diina laayante biir la kon nag bu demee nag ba nga am xam-xam nga nëbbu ko rek boobaa ne sa xam-xam jariñu nit ñi dara ndaxte dañoo wax ne wallazina yu'minuuna bil haybi waaw wallazina yu'minuuna bil haybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun kon lépp li la yàlla wërsëgal da nga see war a dépasser sa alal moo xam alal la mais wërsëg nag du alal kese bu ñu waxee yunfiquuna wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun bu ñu waxee laaya joo dañuy foog ni maanaam wërsëg daal si alal la si borom alal yi lañ koy teg wala si alquran ak réesewul kenn alquran moo ñu jiitu kon alquran lépp lu mu wax rek bu la laalee xamal ne yow la laal nga jéem see génn ba mu set wicc bu dee lu baax la nga jéem see góorgóorlu yokk ko te xam ne ndimbalu suñu borom nga see am ndaxte alquran safihan li ashaabi day ràmm ay gaayam ëllëg kon yàlla nañu yàlla déggaloo alquran si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni signal Sane Mbaye waxtu yi jot na. ñu koy signalé. waaw ñu bëggoon a xam lan ngay tàggatoo. ñi nga xam ne ñooy seetaan émission Daara Bakhoum TV. di ñaan yàlla mu jëmale ko sa kanam. incha allah rabbi. li may tàggatoo rek. mooy ñu gën a suivraat suñu télé bi. suñu chaîne bi muy Daara Bakhoum TV. boromam li mu si bëgg yàlla na ko yàlla defal loolu. si barke yéen tamit waaw kërub ndongo la wax na ma ko sax wax na ma ne kërub ndongo yi la. kon nañu gën a yeewaat daara ñu gën a takkuwaat daal ñun daal fépp fu télé bi jëm incha allah ñu ngi fi ak télé bi. te bëgg nañ ñu gën a am ay invitation yu bëri incha allah si wàllu daara moo xam si wàllu diina rek lay dox incha allah bu neexee suñu borom subhanahu wa taala kon ñu ngi nuyu mbokk yëpp. di ziyaare fi ma jóge fi ma bàyyeekoo muy ñexeb di leen ziyaaraat bu baax a baax ak fi ma bàyyeekoo muy tëngëj nekk duma fii léegi tëngëj laa bàyyeekoo si daara waaw si daara Oustaz Makhtar Diène moo xam ku baax la ku tabe la ku yaatu la ku am xam-xam la mooy nekk si gàmm yi di waxtaan ndeysaan yàlla na ko yàlla defal yiw yàlla yokk xam-xam bi gën kaa dëgëral yokk taxawaay bi di ziyaarawaat Oustaz Malick Diouf koo xam ni ndeysaan moo ñu jàngal alquran kon ki lay jàngal alquran benn aaye nga si am yiw bu bëri kooku amoo fayam kon tamit di ziyaare ki ma li ñuy wax ni léeg-léeg mënu see ñàkk ndaxte nit bu la defalee yiw rek boo ko waxul rek presque danga kaa xaw a soxoree lool
ndaxte bëggul ñu sax ñu dugal ko ci émission bi wala ñu waxaale ko ci waaye ñun nekk suñu yéene mooy li nga xamante ni luy lawal rek lépp maa ngi koy ñaante bu paree mu abonné ci chaîne bi muy waaw ci Daaru Baaxum TV muy Njaw Siis mu xam day ñaw fële sa ñi xeb tamit li ñuy wax ni tabaarakallah ñaw yu rafet daxee ñaw sama xarit la sama sopp la sama nijaay la sax sama nijaay la sama maam mooy imaam ba foofu muy Ngañ Siis muy imaam Ngañ Siis mooy jur sama yaay mooy papa moom kon ñu ngi ko si waxaale mooy Serigne Babacar Si radiyallahu anhu moom la tuddee atelier am ba mooy couture Serigne Babacar Si kon ñu ngi koy ñaanal wér di ñaanal gaay yëpp ñu préparé ñaw yu rafet yi ak yëpp numéro am nag 376 312 11 72 ku ko bëgg a woo rek na nga ko woo si numéro boobu ñu ngi koy jaarale si Daaru Baaxum TV kon ñu ngi nuyuwaat ñëpp di nuyuwaat sopp yi di nuyuwaat ñëpp di wa ñaan ñëpp nañ abonné si chaîne bi ngir chaîne bi am doole ndaxte lii jëmmal alquran ak li nga xamante mooy jëmmal diine ak li nga xamante mooy jëmmal sariyatul islam ñun moo ñu ñor waaye dara ñoruñu wallahi alazim dara ñoruñu luy jëmmal diina ji ak luy jëmmal daara ji ni ko borom télé bi bëggee rek ñun noonu lañ koy defee kon ñu ngi koy ziyaaraat bu baax a baax di ziyaaraat ñëpp di ni allahumma inna nasaluka min kulli hammin farjan wa min kulli diqin mahrajan wa min kulli husrin yusran wa min kulli fahishatin sitran wa ala kulli khairin sabilan birahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يلا يلا دفع الجام jërëjëf kontaan naa baax a baax